man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax s'abonner boo noppee ñu teg ci cloche bi. am ko laajee mu ne ko nekk du ñu andi kii ngir bëgg mu nattul na ko sëñ bi ne bismillah léegi labbe bi dàq ñëpp bañ des fa mook sëriñ bi ak entrepreneur bi wax nañ ni bañ fa amee ñaari waxtu bi labbe bi génne dañu kii ni ma ko gisee leer gi dafa jaxasoo ak leer borom bala ngeen ko mënal dara da ngeen ko moyloo yàlla li fekk moyloowul leen ko yàlla du ngeen ko mënal dara daal di te gisuma ci menn fexe mu dul ngeen fab jigéen ju jonge ngeen fexe ba boole ko moom ci mu nekk tëj ko bu fexe bu moyee yàlla rek léegi leen booy coow dana ko am noonu lañ tànn jigéen joo xam ne loolu ab liggéeyam la mu doon ko jonge bañ ko ba ma xëyee ba mu dugg ci biir néeg bi ñu tëj bunt bi yóbbu caabi ci wax nañu ne sëriñ bi ba mu siggéeyam ci moom dafa sëpp xalima gi wiccax ko mu def am mbott mu fab këll bi këpp ko bañ demee ba ci beneen sa bi ñëwee ubbi néeg bi xool gis sëriñ bi képp mu toog di bind gisuñu jigéen ci bañ ko sonalee ba sonal ko mu ubbi këll bi ni leen borom ko ruude lii laa fi gis waaye bi mu joxañee ni lii rek ci la doonewaat jëmmi nit mel ni ku nekkoon ci ay nelaw yeew ñu ne ko ci loolu nekkoon mu ne bi ngeen ma fi dugalee laa mu jaxam sama bopp dara ba léegi jàpp na da doon nelaw loolu nag mooy pexe yañ mujj a jëflanteeg moom foofu ba xoolaat mbir yi ba gis nag war koo delloo Sénégal sëriñ bi mi ngi wax ni juróomi at yooyu yi ma nekk foofu yi ci laa mujj mel ni ab jant kon Libreville la jóge ñu yóbbu ko Lambaréné mu jóge fa ñu yóbbu ko Mayomba it ñaari at la fa am kon loolu ñetti béréb yooyu la nekkoon li ci des lépp nag ay jaaruwaay la waaye fu mu ci doonee nag duñ ko yóbbu ci ab dëkk bu leer waaye dañuy dem ba ca sori fu roqe foo xamante ni daanaka ay rab ke ba fay nekk ñu sànni ko fa tey ñu ne juróomi at yi ma def foofu yi mujj naa ci mel ne ab jant ci ak yëkkatiku maqaama ak tasaaroog daraja ak i njëriñ yu bari waaw ni ab jant di tiime lépp ni ab jant di tasaaroo ci àdduna ni ab jant di bare ay njariñ léegi mel na ni ab jant ci maxnaa yooyu yëpp mu sëriñ bi wax nañ diir boobu yi taalif na fi ay taalif yoo xam ne kenn mësu koo def ci ab taar kenn mësu def lu ni mel ci ab taar ak bari ay njariñ mu taalif ko ci yàlla ak yonente bi ak diine islaam ji waaw ci birab boobu mooy Lambaréné fi la defee yooyu ginnaaw Lambaréné ñëw dañ ko toxal yóbbu ko Mayomba sëñ mi ngi nettali ci yaa ko fa gaar ni am na benn xale bu ñëw ci birab bi may binde yor jaasi bocc ko di ko wëndeel ci sama bopp naa ma yaway diw di jaar ci sama tur nee na ma ne ko waaw nee na mu ne ma wattu ma ndax sama maam moo daan rey wàllu yi te man maay doom sëriñ bi nee na ma joxañ ko xalima gi gëdd ko ni mel ni ku koy bëgg a song ni ko xamal ni doo sa maam ji daan reyee te man mii du ma ña sa maam daan rey nee na mu daal di tiit xalima gi képp mel ni kënu ci moom sëriñ bi muy nett li ba tey ni am na benn kilifa bu fa ñëw boo xam ni ci foofu yi mu nekkoon ci Lambaréné nee na jëkk muy ñëw ñu ngi koy waajal di ko teeru di setal mbedd yi samp ay drapeau ay fan yu bari ñu koy waajal bi mu agsee rek man la jëkk laaj ñu tegtal ko fi ma nekk nee na ba mu ñëwee nuyu ma jaar ci sama tur ci ak màggal nga xam dafa jaar ci turu sëriñ bi waaye tàllal loxo bëgg saafanteeg man ma tàllal sama loxo waaye aw waqante jóge ci asamaan si jóge ci sunu borom woo muy ilham boo xam ni haatif boo xam ne dafa mel ni ak dënnu neen yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun nee na ma mel ni ku xaw a xëm daal di wëlbati soppi sama loxo soppi gu gaaw ba moom dafa xaw koo fil dal nee na mu sori taxaw na leen mel ni kuy xalaat lu yàgg nee na lépp nag man maa ngi bind
ginnaaw ab diir mu woo interprète bi wax ak moom lu yàgg. interprète bi ñëw ni ma nee na mi ngi lay nuyu nee na bul ko mere ndax moom bokkul ci ñi la bañ, bokkul ci ñi lay xatal, bokkul ci ñi la tumuraanke jël la sam réew. moom boo ko mënoon sax da lay delloo nu mu gën a gaaw. li tax mu doon sonne ci ñëw fii fi yow ak di la jëkkee dafa am kenn ci Sénégal yi ko xam day xaritam te ku la bëgg la moo ko waxoon ni ko bu ñëwee fii mu ñëw ci yow nuyu la ni ko loolu rek la waaye du leen. sëriñ bi nee na sëriñ bi it wax entrepreneur ni ko nee ko li ma defuma ko ngir jot ci moom ak mbañal. nee na mu daal di dem ma amee ab diir ci jataay ba nee na ñu jox ma ndigalul ni ma teral ko boobu maa ngi woon ak benn saako mburu boo xam ne ñu ko jaxase ak suukar ci yi gën a neex ci yi ñuy jëfandikoo foofu la bokk ma yónnee ko nee na mu bëgg ci lool sant ci. sëriñ bi nag lu mel ni lii bu fekkoon ni kuy feeñalu njàmbaare képp moo ko def lii kookee dina ko lor ndax yàlla mën na ko doole lool waaye nag lor du bàyyi ko ci ndigal lor du ca bàyyi ko alhamdulillah. feeñ gi nga xam ni it ahlu badar feeñu woon nañu leen ko sëriñ bi nettali na ko ci anam goog yi ma waxoon. ma ginnaaw ba mu ko nettali dafa am benn borom xam bu ko laaj ni ko biñ ñëwee ñoom ahlu badar lu leen taxoon a jóg lu taxoon ñu feeñu noonu yooyu. sëñ bi ne ko dañoo feeñ ngir tiital leen waaye xeex taxu leen a jóg ndax mel na malaayka képp xëjul ci ñoom ñëpp. am kenn ku ko laaj ni ko ndax mooy niti ahlu badar ñu doon xeex ca badar wala malaayka ya la sëriñ bi ne ko malaayka ya la malaayka yooyu yàlla yabaloon ngir ñuy tiital noonu ya ñoom la yabalaat ngir ñuy tiital sama noonu yi. am keneen ku ko laaj ni ko ndax yonent bi àndu na ca mu ni ko waaw mooy seen kilifa moo leen jiite woon. ndekete bay di muy wax ni man xaada li maa xaaba an kulli wali lii xaada ahla badrin al usuda jëm ci teg ahlu badar googu yi mooy li ko suñu borom defal te benn wali yu mësu ko am. sëñ mi ngi nekk li na am ne benn béréb boo xam ne dafaa yàgg ba kanam mujj yokkat ci yàggaay boobu ba mu jàmbat waaye bi mu jàmbatee suñu borom nattoo ko ay melentaan yu rëy yu koy lor ju metti nee na ba ma xamee nag li ma dal maa ko teg sama bopp ndax suñu borom nee na wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum nee na nag ma njàmbat la ma soppi ko ak cant nasaxtu bi sukri shikaayata walam yasku lahu al aamal midaadu wal xalam nee na bi ma soppee njàmbat li muy ak cant nag melentaan yooyu daal di dem ma daal di noppalu. sëriñ bi ñu nettali ci karaama yam dajal foofee ci géej gi ni dafa am koo xam ne ci doomu ndar yi la jigéen ju bokk ci doomu ndar yi dafa gént gis ci bis yooyu dafa gént ahlu badar ñu dugg ci dëkk bi di rendi waa dëkk bi ba am ku jege jigéen ji ku ca jege jigéen ji am keneen ku ko wax ne ko kooku ab jullit la nee na mu bàyyi ko fa sëñ bi ne nag kooku jigéen ju baax la ndax da daan rafetal lu mu mën sama digganteeg moom di ma wax it ni ma lépp lu ma la defal nag maa ko liggéey ci sama loxo njëgu sàngara newu ci njëgu pon it newu ci. sëriñ bi ne li tax ma di ma wax loolu mooy booba la ëpp ci jëflante ba ñuy jëflante foofu ci sàngara ak pon la ñu ëpp ci ñu fay liggéey ci loolu la ñuy liggéey te xam nañ du ma ko jëfandikoo du ma jëfandikoo ak njëgam. sëriñ bi ne benn bis mu ne ko léegi lii ma yónnee ci moom ni ko lii nga may defal loo ci nam mu ana loo ci bëgg ma ñaanal la ko ñaa mu ne ko àdduna di doom laa bëgg alaaxira aljanna. sëriñ bi nee na ma ne ko yàlla mën na ko wallahu ala kulli shay'in qadirun laa ko wax waaye yàlla dogal ba mu am ab diir daal di ëmb moom jigéen jooju te daawul ëmb dafa mel ni ko am jàngoro ñàkk ëmb waaye ba ëmb ba matee ba muy am doom ca la faatu. sëriñ bi nee na maa ko jullee mosuma koo gis benn yoon lu dul ba ma taxawee ngir jullee ko ndax da daan jëflante ak man ci yónnee ay bataaxal rek yónnante rek yónnee ay yónnant
nee na nag ñu xamal ne ma doom yi ku ñuy wax Daba Sëy la mi ngi tudd Ami Sëy moom ka ko yoroon it ku ñuy wax Yelli Sëy la ci kilifa yi sësoon ci commandant bi ci la bokk waaye moom Yelli Sëy moom it nee na ku ma soppoon la dafa am ci man ak cofeel nee na am na lu xew digganteem ak xaakim boobu ngir man sëriñ bi nee na benn bis damaa samp ñeenti bant yoo xam ni dama ko def ci sama jullikaay ci buntu jullikaay bi ngir bañ nit ñi di fi romb waaye bi ko commandant bi gisee dafa daal jóg nu mu gën a gaawe dikk daal di dindi bant yi buddi ko daal di koy sànni ni ma fii julli amu fi islaam amu fi ni ko dangaa bëgg a yàq soldaar yi fii sëriñ bi nee na ma noppi muñ ko waaye bi ko Yelli Sëy déggee dafa daal jóg nu mu gën a gaawe moom itam ñëw fekk fi commandant bi taxaw mu agsi ak mer daal koy wax ni ko lu tax ngay dindi jàkkee jàmbur ji te moom ci buntu néegam li nekk xëtalul yoon wi xëtalul kenn nee na commandant bi ni ko maa ko def fii jàkk amu fi nee na Yelli ni ko nag fokk dinaa ko delloo mel na meloon xaakim bi muy commandant boobu ni ko nag doo ko delloo bañ bëgg caa jàppante nit ñi dox seen diggante ngir tuuti ñu jàppante ci sëriñ bi naan tàmbali nañ takkusaan ba timis di xuloo ngir loolu ma ne may bind rek yëkkatiwuma sama kàddu ci xasida googu mu doon bind nag ci la bind xasida rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha xasida gi mi ngi tàmbalee ci radaytu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba ba ni mu waxee ni la uktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba mooy yàlla yal na nga bind ak julli ak ub salmal ci yonente bi ak saxaabaam te defal ma jàkka ju yaatu nee na bi mu agsee ci biir woo lañ ko wax ni ko nangu nañ sag ñaan te danga ko gis nee na mu bokk ci dogali suñu borom yi bi jumaa yi njaareem ci àggee Yelli Sëy moom yàlla dogal mu ñëw di siyaare si njaareem sëñ Mouhamadou Amine nee na sëñ bi digal ma maag ñeneen ñaar maag keneen ñu dem leen ngeen yóbbu ko mu siyaare ji jàkka ji nee na ñu dem mu war ko ndijoor ak càmmoñ penku sow yéemu ci lool bañ jël see sëñ bi ni ko ana yow ma doon xeexal ci jàkka jooje noo gisee jàkka ji ak jooje nag nee na Yelli Sëy ni ko dañoo sori lool sax kay subhanallah jegewuñ fen nee na sëñ bi nag foofee la waxe ni loolu yi mooy maxnaam wax ji ma waxoon ni nafaali xayrillaahu fii ma yomba maasa aqat bi yow ahlal jamba ne la naqadoon sama xol mooy yàq ga kookee yàqoon sama jàkka jooje wa ahlal jamba ji nee na mooy yëkkati kooku soroor yii nee na loolu lay firi sëñ bi nii commandant boobu bi mu yàqee bu mu buddee bantam yooyu mu doon def jàkka ña ko jublu woon a ndokk di caa am ku ñëw jël ci ab bant yóbbu ko fa muy sango samp ko fa waaye nee na mu dugg ca sangukaay ba soxla ndox jël satla gi def ndox mi te fekk ndox mu tàng ngi ci te nattuwu ko ci loxoom dafa jekki-jekki rek dem saw rek fab ndox mu tàng mi di ko siwe mu ko sottee ca cër ba daal di yuuxoog doole ni sëñ bi jàppale ma sëñ bi dimbale ma daal di ñëw ak satla googu nee na man ko muñ dee fi des ak wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun sëñ bi ci at yooyu woor na wax na ne woor na fa genn koor goo xam ni korite ga ba mu agsee mu dog nee na damaa dog sangu def lépp loo xam ne sunna digle na ko génn ngir bëgg a julli ca pénc ma nee na waaye ma taxaw xool geesu gisuma kenn ma xool ndijoor gisuma kenn ma xool càmmoñ gisuma kenn ma xool penk gisuma kenn nee na mu wóor ma ni kenn du ñëw waaye bi ma kàbbaree ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci baalix agsi daal di taxaw ci sama pegg di ma xool bi ma kàbbaree nee na ñuy ree saa bu ma nee allahu akbar ñuy ree bu ma jàngee ñuy ree ba ni ma sëlmale xutba daal di wax ci sama biir di yàlla ni yàlla xam nga ni day woor naa sa weer wii ni nga ma ko digale dog naa sangu naa julli naa ni nga ma ko digale
waaye nag óoma lu ma joxe muurum koor su ma amoon muurum koor it du ma am ku ma ko jox ci la jële arafi xadaf laha man tazakka arafi xadaf laha man tazakka la jël def ko asakay muurum koor sëriñ bi nee na bi ma xoolee sama mbir xool mbirum sama noon yii ànd ak man ma xam ni am nañu kàttan lool ci lor ma ci dogalub yàlla akub àtteem ma xam it ni dogan kan ak kaaraange yàlla ak fekk gum fekk sama diggante ak ñoom kon mbir mi dina ëppi loxo bi ma gisee loolu laa leen bàyyi ak seeni nameel jublu nag ci yàlla mi nga xam ni mbir yépp ci loxoom la nekk déeyaaleeg moom ci sama mbir déeyaaleeg dama caa wax ne allahumma innaka xalaqtana li ibadatika naa mun yàlla danga bind ngir ñu jaamu la nga wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun bi may bind nit ak jinne bindu ma leen lu dul ngir bëgg ñu jaamu waxaatit ni yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum loolu lépp yaa digle ñu jaamu bind nit ñi ngir ñu jaamu la nga digal leen ko ah ci tawféex yi sa tawféex nag ñi nar a taxe dañoo wóy si sa woote boobu topp ko waaye ñi nar a taxee diit ci gàcceel goo leen gàcceel ñu dëddu sa woote boobu bi tëx ba dégguñu woote bi ba nanguñ ko wuy si man nag nga boole ma ci ñi nga tawféexal def ma bokk ci mbooloo mi wuy si bokk ci mbooloom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi njiitul yonente yi dolli ma beneen ngëneel it dolli nga ma it beneen ngëneel muy def nga ma di ko liggéeyal doon kuutaatam ci diineem ak xeetam wii mbooloo mii nag say noonu lañ noonu yonente bi lañ dañu jóg song ma ngir dox sama diggante ak jàmm gii ma lay jàmm ak liggéeyal gii ma lay liggéeyal ñu ngi farlu lool nag ci seen jëf te yow de wax nga ci sa làmmiñu yonente sallallahu alayhi wa sallam ne wax joo xam ne lay max na am mooy nit ku ne am na kër ca aljanna am kër ci safara nit ki saa bu duggee aljanna dañ koy wan béréb kër gam amoon ca safara ni ko lii moo doonoon sa kër ci safara boo jaamutoon yàlla bi nga jaamoo yàlla ba tàbbee aljanna nag kër googee dees na ko jox ak yéefar nit ki bu duggee safara dañ koy wuññal béréb ba mu waroon a am ci aljanna ni ko kër gii moo doonoon sa kër ci aljanna boo jaamoo yàlla bi nga jaamuwut yàlla ba tax nga tàbbi safara nag dañ koy may ab julit nee ma ni sama borom mbir mi bu demee noonu nii ñii say noonu lañ ni nga ko xamee ñi ngi may tooñ def ci man lu leen neex te duma fayu duma leen ñaan yàlla waaye li ma lay ñaan mooy kër yañ waroon a am ca aljanna te yeyowuñ ko ñaan naa la ko nga may ma ko nee na sama borom wuyu ñaan gi may ma kër yooyee bi ma demee ba wóorlu ko ni maa ko moom laa ko def addiye ahlu badar loolu ci la sëñ bi waxee ni faytu saxbahu manazila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ila al aadin sarafat wa lissahaabi alxunafai surifat lii jaada rabbi bil manazili lada taxarrubi mutayiban lil xalada inni jacaltuha hadaya lissahab radiya anhum man xamaani an sahab kon diirub tukki bi juróom-ñetti at yu manqué tuuti la bi yàlla dogalee nag lam dogal la ca lim bam dogaloon ca azal ni moom la fa war a am ci tukki ba bi dogal bi jeexee la sonnek suñ borom dëpp dogalu suñ borom jëm ci ak ñibbiseem Sénégal fii ci réew ngir mu mën a jariñ aw nitam ci la ko suñu borom may ci ay mbootam ak ngir mu terale ko mu daje ay mbokkam gisaat leen ci jàmm loolu noonu la xolu tubaab yi dëppe ba tax ñu joxe àtte ni dañu koy delloosi
kon jëkk may ñëw ci ñibbisi gi yàlla na mu sësale ci diir bi sëriñ bi nekkee ci géej gi mag ñi mu bàyyi woon ginnaaw ana ci luñ nekkoon magi murid yi kenn ku ne ci ñoom yaa ngi xool li nga xeetool ci ay jëf nga nekkoon ci waaye festewuñ rek seeni loxo kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan taxaw sa kem kàttan ca la nga man rek ngir programme bii réglé wu ñii ñi ngi jàng alquran di ñaan sëriñ bi la si jàmm ku mel ni borom Daaru kii mi ngi bind bataaxel di xool kum jàpp ne mën naa def intervention mu sàkku ci moom mu def intervention ku mel ni sëriñ Mbàkke Buso kii ma ngay dem ci état France di waxante ak ñoom di leen sàkkoo convaincre pour ñu xam qualité sëñ bi ku mel ni Cheikh Ibra Fall mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy déparé ca Mbàkke Bari ca fukki fan ya ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sa sin ni ñu ko leerale woon dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom Daaru maam Ceerno rakkam ci loxoom la bàyyi njaboot gépp bi mu nekkee Ndar te demagul ci la ko yónnee ab bataaxel teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek béréb yi ma sañcoon daal fu ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi booba tukki bi mu ngi am ci mujjug nawet bi kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee borom Daaru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggale nawet ba ndax nawet bi ci mujjug nawetub atum jay si sin la muy 1313 jooju am na sax ñuy nettali ni caddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg borom Daaru nag ginnaaw bu loolu jàll amee la tuxu ànd ak njaboot gi ak bagaas yi dem Mbàkke Bawol demee Mbàkke it taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk murit yëpp it dajaloo topp ci gannaaw foofu it dégg nañ fi mbetteel dikk na leen muy am na lu leen bett muy dañoo dégg ñu ne sëriñ bi làqu na wujj na borom waaye loolu ñu mel ni ku gëlëm ba liggéey bi taxaw na ab diir waaye bi seeni xel dellusee ñu wéyalaat liggéey bi toppaat ci ginnaaw borom Daaru topp gu rafet ki leen gën a soññi nag ci topp goog yi mooy sëriñ Mandumbe ci ñi gënoon a soññ nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw Daaru ci la bokk moom sëñ Mandumbe moo leen soññ ci ni leen na ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe moom ci jëm bopp nit mu jiitu ca fa jasaahullaahu xayran borom Daaru noonu la nekke Mbàkke at waaye musiba ya tarfa lool ci njaboot gi mbas mu mag a mag wàcc ci seen kaw moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka ngir doomi Serigne Touba ji ñuy wax Serigne Mouhamadou Yadali foofee la noppaloo ak juróom-ñaar ci taalibe yi ginnaaw loolu nag la maam Ceerno tuxu ci beneen bërëb bu nekk diggante yaañ ka ak Mbàkke dimb am fa ab diir waaye ci atum 1319 ku ñuy wax Abdoulahi Ndour moo ñëw indi ab bataaxel bu jóge ci sëriñ bi di ko digal mu sañc Daarul Mannaan waaye borom Daaru bi mu jotee ci bataaxel bi la daal di jóg ngir def ndigal loolu sëriñ bi digle daal di sañc Daarul Mannaan sañc dëkk yu tuddee ko Daarul Mannaan foofu la sax ba ni ko fi sëriñ bi fekke mu defarit suufu fetto ngir di ca bay taxawit ci mbirum sëñ bi taxawayin bu rafet ndax diir bu sëriñ bi fàddoo ba ni mu dellusee dafa saxal di jàng lu junni salaatu najjana akub kaamil ginnaaw bu ñu wàccee kaamil ba noppi def junni salaatu najjana kaamil bi moom mi ngi fi woon jëkk sëriñ bi dem bi fi sëriñ bi nekk ñu ngi ko daan jàng suba ak ngoon waaye julli gi muy salaatu ala nabi gi saxutoon jamono bi fi sëriñ bi nekk mën naa am sëriñ bi moo ko digal mu saxal ko
wala moom ci jëmmi boppam mu digle ko ngir xir gum xir ci muccuk sëriñ bi akuk dellu si waaye borom Daaru noonu la tànne ay nit ñoo xam ni ñu yor daal di kaamil ji duñ ko sàggane wenn waxtu du suba du ngoon ka leen jiite woon mooy waxambaane bu baax wu dëkk Kokki ñu di ko wax Samba Diop ñu gën koo xam ci Samba Asta guddi na fan ba mu yàggu toolu fii doo ko jóge kon borom Daaru taxawaay boobu la taxawoon matal sëkk digganteem ak sëriñ bi sëriñ Mbàkke Bousso moom dafa tuxu dem kër Sërif mooy nettali naan man di li ma xamal ni mbir mi ay jaxase am na ci mooy sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari daf ma jox ab bataaxel bu jëm ci gouverneuru Ndar di ko xamal ni ko dafa sanc fii fi Mbàkke Bari ngir nit ñi buuxloom nit ñi ak mbooloo mu bari mi kër ji lay bañ mu gêné ko mu jàppe ko neneen nee na bi ma ko joxee bataaxel du ci bëgg lool waaye ooma lu may rek jékki-jékki dégg rëng-rëng yi ma xam ne kon ay jaxase am na ci sëñ Mbàkke Bousso moom itam taxaw lool ca nam ma ne kem kàttanam ndax bind na Cheikh Sidiye lettre di ko wax ni ko sëriñ bi nit ñi dañ koo jaxase ak tubaab yi bañ ñëw jëlsi ko bi muy demit lim bu néew la àndal ñu yanul ko ay bagaasam biñ ko yóbboo Ndar am na fa ab diir dégg nañ ñu ni yóbbu nañu ko Ndakaaru ginnaaw bi la ñu ko jëlee Ndakaaru yóbbu ko feneen foo xam ne xamuñ fan la ñu bëggoon nga dugal ci sa loxo noonu ba Cheikh Sidiye bind bataaxel gouverneur bi di ko wax ni ko dama bëgg nga xam ni Ahmadou Bamba sunu yoon la soobu mooy ab soofi yu la ni ko wóor na ma ni it benn lor du bàyyi ko ci moom jëm si ci yéen ma bëggoon nag ngeen delloo si ko benn ngeen delloo ko ci njabootam bàyyi ko fa boo leen neexee ngeen téye ko ndax bu leen neexee ngeen andi ko fii fi man waaye tubaab bi gàntal waaye taxawaay yooyu gis naa sëriñ Mbàkke Bousso taxaw ko ak yeneen yoo xam nag mën naa bañ a agsi ci ñun naka noonu sëriñ Omar Bousso bu sëriñ Bousso bi dem ca béréb ba ñuy wax Bousso bi ca penku Ndaam sëñ man dumbe dem kër ma géey ndaw Cheikh Ibrahima ma nga woon Ndar moom itam di dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leeral loolu mu waral Touba dafa mujjoon mel ni luñ gàddaay am na ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Fall xonn daana fa ñëw di bale kër ga waaye bu dul loolu day mel ni dëkk ba dafa gàddaay kenn nekkatu fa moom la sëriñ bi wax ci bayit yooyu naan xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat loolu kon daf ko séenoon ba wax ko jëkk muy am te Ndaam Abdourahmane nekk Ndaam moom itam taxaw ci liggéeyam taxawaay bu mat sëkk muy jàngale alquran ndax ci daaraam ci fii la doomi sëriñ bi yëpp nekkoon ñu ëpp ci ñoom jamono booba ñu ngi toll ci ati jàng rek jàng alquran doomi murid yi it di fa di xëpp ci kawam ak doole ñu bare bari ñu àndul ak moom foofee lañ mokkale alquran ci daara yi sëñ Ndaam Abdourahmane jooji ci diir bii nga xamante ne ci la sëñ bi nekk ci àll bi métier moom it bàyyiwu ko giirug dundam sax na ci lu mat ñeent fukki at ak nangam di liggéeyal alquran ci jëmmi boppam ba sampu ci ay nit di leen liggéeyloo ci alquran moom sëñ Ndaam Abdourahmane yàlla defal ko lool barke ci am njàngale jox defal ko kattan ci taxaw guddi naafila guddi mu daan naafila alquran ay yoon ci guddi gi bëccëg bi te loolu du yàq dara ci lim doon def ci jàngale ak toppatoo gan ñi ak toppatoo njaboot gi te it jeexiti coono it doo ko gis ci moom sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak sëñ Ndaam Abdourahmane benn bis muy waxtaan ak moom ci taxawaay bi muy taxawaay yu bari yi muy taxawaay alquran nee na muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xarbaax sëriñ bi la ak teraangaam rek ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub juróom-ñaar fukki at waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaa it
du ma jéeg ak coono ni ko te moo ni man de gënumaa yéeme gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi di liggéeyal jullit yi doomi buur yi dajaloo fa moom murid yi ñiy tarbiyawu yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga yàlla may ko loolu mu mën leen tarbiya loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk ban dëkk la nekk di wax ak état bi di leen leeral dëgg sëriñ bi di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon bu ngeen déglu waxi rambaaykat yi ci moom ndax loolu du mbiram yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra mu yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom daru ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot ga nekk fa borom daru na ko ciy jàppale sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku sëf yu bari yu mu daan yanu di ko indi Mbàkke di ko indi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk bokk ngir wóotu sëriñ bi ci moom naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal bi sëñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe loole lépp di daan taxaw di ko jéem a fànq di leen dimbale ndarit mu sonn fa loolu yu bëree bëri fekk ko ci ndax murid talibi yu bëri yi mbooloo mu bëri ñenn ñi ay maj soob lañ te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw muy defar sa kaw nii rek civilisation lañ xam waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox di leen jëriñ yu bëree bëri ndax booba lim boof di contrôler boromam ak ragal boromam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom lépp lu ñëw ci politique àdduna mën leen ko jox ba dañu mujj wala la doon ak noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeel ñi ko fa topp bari mbooloo yu bëree bëri fàq topp si ko ñoo jëbalu si ci moom mu di leen yar di leen tàggat ci liggéey di leen yar ci ay teggin daanaka ci sababu Cheikh Ibra moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi ba loolu yi ginnaaw yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1320 muy tolloog ñaar fukki fan ci weeru Shaabaan sëriñ Bachir bi muy wax ci magi murid yi ci ni nekkoon wax na ni doomi sëriñ Hasan Njaay nee na ma bàyyam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi farata yi seen borom farataal ci yéen na ngeen farlu ci fonk ko ndax man kat ba ma aju ci sëriñ bi ba tey mosuma digal dara lu koy bijjal njariñ li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp yàlla te sëriñ Darou Assane ku ne xam na ko ca desiti mooy baax yu jëkk yi la bokk ab woorkat la ab taxawkatu guddi la du noppali ci njàngum alxuraan saxoo beru bari ay taalibe lool bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi dund ak moom lu jege ñeent fukki at moom sëñ Darou Assane sëñ Momar Diarra yónnee na ci moom te sëñ Momar Diarra doon ko moom itam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi ab dogam moom Momar Diarra téeméeri rakkaa la woon ci guddi gi yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama daa gëj a gis ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Darou Assane dafa nocc ci benn bijaaw boole ko bataaxal ba ne ko lii gan gii de moo dox sama diggante yu bari yu may bëgg kon magi murid yi ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee dafa mel ni seen pas-pas dafa gën a yokk waaye dara manqué wu ci ba ni sëriñ bi dellu see Dakar bisub gaaw tolloog ñaar fukki fan ci weeru Shaabaan ci atum Kasasin tolloog novembre ci 1902 jógee Dakar ñëw Ndar googu am na fukki fan ak juróom ba ci bis bi jëkk ci weeru koor tolloog bisu talaata mu jógee Ndar dem Louga googee ma nga fa wàcc ci rakkam sëriñ Cheikh Coro am na fa ñeenti fan am na fa talaata àllarba alxames ajjuma ci guddi la rañaan jëm Sànna
dëkkub taalibeem ba ñuy wax sëriñ Siré Lo mu àgg fa ci yoor yooru bésu dibeer la des ci weeru koor bi lépp it fa la ko sëriñ bi nekk di noppalu di woor diir bi sëriñ bi nekk foofu mbooloo mi di yokk kër ji bari lool ku ne fekk na ko fa ñu di siyaara si bokk na ci mbooloo ma ko fa fekk Cheikh Ibra Diop Machar xissa bu yéene bu xoramu la ñëwee foofu fa sëriñ bi te kiimaan feeñ na ci gu mag ci kasfu gu suñu borom defal sëriñ bi ndax Cheikh Ibra Diop Machar dafa doon ko bari dafa bari woon ay bor lool te booba it muy jamono joo xam ne fay bor yi jafe na mu wër ci kilifa yépp sëriñ si mu xamoon sépp mu dem fa ngir bëgg ñu fayal ko borom boobu waaye gisul kooku ci taxawal ba mu dégg ne sëriñ baa ngi sànn mu ñëw fa defoon ay bayit yoo xam ne da cay wax mbiri bor bi séddale bor bi yonente bi ak ñeenti saxaaba yi bi mu naagoo ci ni kilifa yi mu xam yépp duñ ko fayal ba mu ñëwee ba yëglu ci sëriñ bi ba sëriñ bi digle ni na ñëw bi mu ñëwee nuyu sëriñ bi jëkk mu di ko wax mbiram jëkk mu di ko wax dara ci mbirum bor bi ak ni mu ko séddale woon ci bayit yi la ko sëñ bi ne jox ma mbuus mee mu andil ko mbuus mi mu ne ko joxaat ma male mu indiwaat meneen mbuus sëriñ bi ne ko limal lépp ma xool lu ci ne mbuus mu ci ne la ca nekk lim ko te ber ko nee na mu lim mbuus mu ci ne mu lim ko ber ko mbuus mu ci ne ñetti téeméer nekk ca buñ ko boolee muy juróom benn téeméer sëñ bi ne ko génnee ci ab téeméer ber ko ne te andil ma ko nee na ma génne ci ab téeméer ber ko andil ko jox ko téeméer bi mu ne ma ñaari xaaj yi des boole ko mu boole ñaari xaaj yi ci des mu ne ko lii mën nga koo dimbandikoo te booba bor bi juróomi téeméer la ab xaal daal koy dikkal nag ci kasfu googu yi sëriñ bi feeñal ci mbiram mu daal di yuuxu sëriñ bi ne ko lu mu nettali ko xissa bi nii daal di génne bayit yi ne ko bayit yaa ngi nii fa alayya adyunu ixwatin qasamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduuha fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana thaniha wa alayka ya faaruqu thalisu qismatin wa alayka ya usmanana taaliha wa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha antum kiraamun laa yaluusu bi jaahikum shaakin nawaibi fansana shaakiha fa alaykum azka salaatillahi ma bikum alxawaaija qad qada qaadiha sëriñ bi yëmu ci lool ci bayit yooyu ndax dañu man dama am borub ay mbokk yoo xam ne séddal naa ko ci diggante way tedd yi ngir ñu fayal ma ko fa alayka yaa muxtaar awalu xismat yow yonente bi xaaj bu njëkk bi yow laa ko yen wa alayka yaa siddiqana saaniha yow aboubacar siddiq ñaareelu xaaj bi yow laa ko yen wa alayka yaa faaruqu saalisu xismatin yow umar ibnu xataab yow laa yan ñetteelu xaaj bi wa alayka yaa usmaanana taaliha yow sunum usmaan li ci topp yow laa ko yan wa alayka yaa laysal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha yow mi nga xamante ne yaa génne xare yi di bàyyi xasan ak xuseynu ñi nga xam ñooy leeri sunu diine la ca des yow laa ko yan antum kiraamun laa yaluusu bi jaahikum shaakin nawaibi fansana shaakiha mooy ay way tedd ngeen yoo xam ni seen daraja kenn du jàmbat xew-xewi jamono ba noppi ñëw ci yéen jàmbat ko fi dëpp di ko jàmbataat fa alaykum wa aska salaatillahi ma bikum alhawaaija qad qada qaadiha sëñ bi yéemu ci waaye kër ju bari ji mu mel nam meloon dara bañu ko ci tax na way iñaane yi it daal di jugaat nag ñoom itam di seetaat projet buñ jaar pour yàqaat dara sëñ bi mu jullee korite ca sànna mu tombeeg bisu alxames mu sax fa ajjuma ak gaawu ba tekkusaan la dal di laxas jaar ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw fa la boolee diggante timis ak gee dal di jàll màkka sàmba ba bu fa la jaar fanaan fa xëye fa suba teel bisu dibeer dem kër baayam bu ndaw bi ñuy wax sëriñ Mbàkke Kajoor
Mbàkke Kajoor mu yendu fa ca ngoonuk kon dibéer la fa dem yendu na fa fanaan kon ngoonuk altine ginnaaw takkusaani altine la fa gonte moom sëriñ bi dem kër Masamba Xari Jóob dem kër Muxtaar fanaan fa daal di yendu laxas ci ngoonuk talaata dem kër Muxtaar Mariama Silla ca ñaxal am fa ay fan dem kër Muxtaar Sàmba Jóob ca kokki guy daal fay yendu waaye fanaanut jëkk timis la fa jóge booba ñu ngi waajal ñam yi mu dem ba Daaru Salaam guddik àllarba tolloog 20 fan ak benn fekk fa rakkam Siidil Muxtaar te dañ ko tëb ci histoire bi waaye ginnaaw bu sëñ Mat Lo Dagana defee ay pexe ba dem ba fekki sëriñ bi fa mu nekk ba ko sëriñ bi yeewee ba muy ñëw dañu ko boo demee nga wool ma Seex Anta kon maam Seex Anta mi dem na ba fekki woon sëriñ moom itam ca birab boobee muy Maayomba googe foofee kon ñoom ñaar ñooñu wér na ni fekk nañu ko fa léegi bi mu ñëwee Daaru Salaam ci maam Seex Anta mu tàmbali ko teral teraanga joo yéeme ndax am na fa fukki fan yoo xam ne bis bu set danañu rey fukki xabon bu fukki nag yi matul danañ ko mottali ay gërëm jamono boobu nag ñuy waajal ay nekkuwaay ca Daarul Manaan ngir bu fi jógee dem ci maam Thierno sëriñ bi mi ngi dem Daarul Manaan ci njëlbeenu Zul Qaada muy weeru diggu Tabaski borom daaru nag mbiram leer na ndax njaboot gépp ci moom la ko sëñ bi bàyyi woon bagage yëpp ma nga woon fa moom diir la sëñ bi tukki taalibe yëpp topp ci ginnaaw sëriñ Ahmadu sëñ Mandumbe jiite leen moo taxaw ci njaboot gi ba diir bu gàtt ñu ci bari mokkal ci njabootu sëriñ bi dara taxawut dañuy sàdd ci moom aw lépp ci jub mbir moom maam Thierno foofii fi moom fi la sëriñ bi jullee ayit fi la jullee tabaski kon ndokkeel yi nga xam ni kilifa yi doon nañu ko ndokkeel danañ ci cuqati yan nat rek tudd ko ñu jiital ci bataaxel bi Cheikh Sadib bindoon Cheikh Sadib boobu mi ngi bind bataaxel sëriñ bi di ko wax ne ko maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dajale na mbooloom diine ci bis yi nga ñibbisee ginnaaw bu mu ko tasaaree ci guddi yi nga wanee gannaaw ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ni tasaare na mbégte yépp wuññi mboolem njàqare yi ci sa ñibbisi gii ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo génnee seen wurusu yaaquut moo ko génnee seen gànjar moo ko génnee ca géej ya takkaayale ko loosu islaam mu mel ni jëmmi sëriñ bi la def muy wurus wuñ takkal loosu islaam mu ne ginnaaw bu mu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi xam le ni bataaxel bi mi ngi jóge ci seenub soppe bu sell ak cofeel ak doonte suñu diggante sore na waaye nag sore gi lu yàlla dogal la waaye gën a lu ma ki bind bataaxel bi bind na turam ci kaw enveloppe bi bataaxel bi mi ngi jëm ci sang bi nga xam ni moo fab léppam jox ko yàlla sang bi nga xam ni moo am ci ak muñ maqaamay woy baax yépp jóge ci muñ googu nag yéeg ba àgg ci maqaamam taslim ak ar ridwaan loolu maqaamay tasawuf la ba mu jógee foofa dugg ci mbooloom way jege yàlla yi nga xam ne ñoo ko xam mu ne maa ngi ñaan yàlla di ko ñaanal yàlla aljanna ak ndolleen maa ngi ñaan yàlla it mu musal nu ci yàqu-yàqu yi jamono ji baaxoo am te mooy jamono baaxoo andi ki ma jublu nag muy xarit bii ma bind lettre bi maa ngi ci jublu borom futuhaat yi ki nga xam ne mooy borom may yu rëy yi mooy ki nga xam ni aw turam tasaaroo na ci penku ak ci sow kooke mooy kan
al cheikhu Ahmadu Bamba di alwaliyul kaamil di ki nga xam ni wax ji nit ka waxoon ab sëriñam ci moom nii rekk la dëggu dafa am ku doon tàgg ab sëriñam ni ko xalafa zamaanu layaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri kookee doon tàgg ab sëriñam ba ni ko jamono giñ ne ni dana andi ku mel ni yow waaye nag jamono booye boo dem kafaare ji sa ngiñ lii ndax li nga wax du am waaye mu ni wax jooju ci Sëriñ Tuubaa mi rekk la dëggu moom mii mooy ki nga xam ne bu jamono giñoon ne dinaa andi ku ni mel manees na ko ni sax ngiñ loolu booy boo kafaare ji ko ndax doo andi ku ni mel li waral bataaxel bi nag mooy xamal leen rek ni noo ngi sant yàlla bég lool di leen ndokkeel ci ñibbisi gii ngeen ñibbisi ginnaaw buñ leen massawoo defal leen ci tukki bi nga xam ne tere woon nanoo nelaw waaye bi nu déggee ni ñibbisi ngeen lan sos ci seen mbir mu kawe moomu ci li irtijaal te mooy jékki-jékki rek joti ko wax bayit yi maadinuhu ajlathu minha nasara fa asbaha fi tilka albuhuri nudaara fa ajba likimiya imtihaanin gada biha nudaaru lwara yaquutatan laa tubaara wa badrin muniirin gaaba fi lgarbi summa laaha min lgarbi shamsan rifatan wa intishaara wa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raamu minhu jiwaara hanii'an lida diini lgaribi alladi gada yatiihu sururan minkum wa iftixaara bayit yooyu moom la Cheikh Saadi bu bind sëriñ bi irtijaal ko sëriñ bi sax tontu na ko ay bayit yam ko tontu wax na ko ca ni ko kenn nga te kenn disu la wanteeg moom fal fardu laysa yubaara waaye bayit yi moom la Cheikh Saadi bind maanaam bayit yi mooy dañu ko dafa mel ni dangaa doonoon or bu kenn tëggut waaye bi la tubaab yi dugalee ci géej bi ba génnee la dafa mel ni wurus wuñ fab rek dugal ko ci ab taal ba tëgg ko noonu muy larxatee na nga meloon bu jëkk ak ni nga mel léegi différence boobu képp moo ci am différence or buñ tëggagul ak buñ ko tëggee mu génn nag di mel xet far li ko dafa mel ni géej gi aw xor la waaye ba mu génnee ca biir xor woo moom sëriñ bi dafa mel ni mel xet ji tax nag bët yëpp gëlëm yéemu naa ndax bi muy dem aw weer la woon waaye dafa fàddu bi mu génnaatee di ab jant dafa doon weer ñu yóbbu ko mu génn far def ab jant ci ak kawe ak tasaaro mu ni kon nag buntub Tuuba ngi nii ñu ubbil ko bépp murit boo xam ne sàkku naa dëkkaaleeg moom daal ni maa ngi ndokkeel it diine ji nga xam ne dafa tumuraanke woon te bi nga ñëwee mu mujj di tiitaru di siikarewu ngir mbégte ak di ndamu ci kaw lépp lu ko doon tumuraankeel bayit yooyu moom la Cheikh Saadi bu bind sëriñ bi di ko ndokkeel ci ñibbisi gi mu mel ni ñibbisi sëriñ bi ak jaxasoo gum jaxasoo ak tubaab yi ñu def lañ man lépp mu dëppaat ñibbisi mënaluñ ko dara loolu yi moo tax sëriñ Mbay Jaxate di wax di ko tagg di wax ni ma gàddu bu wér man bëj géwél sama ndënd mi te kañ nag sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan ba fooree ki kaang ak ñëpp ni jàng fi jariñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ni moo fi daan ba ñooñ yàlla ne nun bunte yàlla ya noo ko yor mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan ba boori walaf ne lii nu yor ku ko bañ duwéy mu jóg teggi leen ak seeni yëf ñu ni moo fi daan ba boori tubaab it ne nu mosuwaa ji noo ci des mu yem mu ni gar fit yëpp dem ñu ni moo fi daan mu xëy déggul fenn kuy bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaa nangoogu lu yàgg daan loolu yenn la ci yi nga xam ni tagg nañ ko sëriñ bi ndokkeele ko ci ginnaaw bu mu ñëwee kon ñu yem ak yéen foofu di leen jox ak dajawaat ci fas yéene eggale jaar-jaari sëriñ bi mu des nag kon mu des kon ak demam gànnaar ak yafa xew ak ca yenn jolof ak yafa xew ak fukki at ak juróom yim am njaareem ak yi fi xew waaye nag lii dafa tombe ak xew-xewu màggal gi ñu doon ko ci barkeeloo ngir fàttali nit ñi ay jaar-jaaram di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi